Modou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf kawteef ci l'observateur ñaari alkaati di agent yu GIGN ñoom la ñu jàpp ak ay faux billets yu toll ci ñaari milliards ñett la ñu waaye kenn ki l'observateur nee nañu ab civil la brigade de recherche bu Sari Portudal moo leen feeñal ñaari agent yu GIGN yi nee nañu ñoo ngi bokk ci garde rapproché bu autorité bu mag ci état bi teg nañu leen loxo di leen toppee tuumay association malfaiteur ak trafic ay faux billets yi ñu fekk ci ñoom ñu koy trafic ay billets dollars lañu ñu duy ko ci walis ba mu fees dell bi leen gendarme yi bettee ak seeni faux billets l'observateur nee nañu ci la ñu dawee bàyyi fa seeni wata bàyyi fa seeni fetal bàyyi fa seeni carte professionnelle ci carte professionnelle yooyu sax ci la ñu sukkandiku ba xam ne ay éléments yu GIGN lañu ni éléments yu section recherche yu sali yi def ba xam li ñu doon def ak nañu def ba jàpp leen loolee lépp l'observateur xëy na ci dikk ak ñun réew mi quotidien xëy dikk ak ñun ci coow lu rëy li am jamono ji ci biir conseil des notables lébu du Grand Cap-Vert mbiri accusation escroquerie ci wàllu suuf journal bi nee nañu moo fa jaar benn doomu Baye Niass bu jigéen mooy tuumal grand saltige Maodo Ngom ak escroquerie moom Maodo Ngom réew mi quotidien nee nañu donte jaraaf yu sundoyu sowe ne ko waaye taxul mu génn ci mball gi ndax grand jaraaf di Mamadou Diop Thioune mi ngi ci tànk ngir plainte ko ci kanamu yoon di justice mi doon enquête ci giro bi daanu woon ci immeuble R+4 bu ñu dëkkee ca Wakam ba juróomi doomi aadama jële woon cee gaañu-gaañu matériel yu bari yàqu woon ca libération ne nañu enquête ba lépp ci ndoddal Eiffage la ko teg ndax moom entreprise bi di Eiffage yoroon liggéey yi jëm ci hôpital bu Wakam calculam yu bon moo tax mu naroon na faati bakkan ca Wakam ñu romb Wakam taañaañal ba Touba xool li lu yéeme te ñaaw li ñu la quotidien nañu moom dafay samba boy def ci système d'évacuation des eaux ba fa nekk tiwo ya fa waa ONAS office national de l'assainissement def ngir muy évacuer ndoxum taw mi ba ay inondation du am ca dëkk ba ñu tuddee leen ay flexible yooyu la ay nit dem daggate ko ngir saboté ko Pedre Sy mi directeur exploitation maintenance ci office national assainissement di leeral ci biir l'observateur li xew nee na foofee ca Touba ci buntu mairie ba li ñu seetlu mooy nawet bu nekk day taa di inondé ba dagg yoon ONAS yóbbu fa ab motopompe bu 1500 mètres cube heure defal ko fa ay tiwu yu toll ci 2 kilomètres nga xam ne heure bu tawee ndox du taa du taxawàllu ci buntu mairie ba lépp lay pompe ngacc ko sànn ci àll ba am ay yàqkat yu dem daggate tiwu ya mu nar a juraat nag yeneen i jafe-jafe rawatina ci jamonoy màggal gi ci waataayu màggal gi ci la ab délégation bu coalition Yewwi Askan Wi demoon démb seeti xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou Vox Populi nañu ñëwoon ca délégation ba ñu gisee ak Serigne bi yeggee nañu ko kaabu Ousmane Sonko ak situation bi muy dund journal bi nañu ci la Serigne bi yëkkatee boyitub tàndarma ñaan ci jox leen ne leen jot leen ko Ousmane Sonko te ngeen nekkoon na dakkal grève de faim bi muy def le témoigne nañu xalifa général des Mourides bi muy dalal démb délégation bu Yewwi Askan Wi yóbbante na leen ci Ousmane Sonko nee na leen nañu ko wax mu dakkal xiifal gi muy def yëkkati na tàndarma jox leen ngir ñu jox ko wax na leen it ne dina def li ko war ngir di tege ci kaw mën a teggeeku le témoigne teg ci di ñu xamal ne moom sëriñ bi xamal na délégation ba it ne mënut a weñ loxo président de la république Les Échos bind ne sëriñ Mountakha jox na Ousmane Sonko ndigalal mu bàyyi xiifal bi La Tribune di laaj ndax bu Ousmane Sonko jëfee ndigal ko sëriñ Mountakha jox Macky Sall moom it dana def noone moom journal Tribune mi xëy di laaj lu ni mel teg na ci di laaj ndax yóbbante bu xalifa bi dana yegg ci Ousmane Sonko tàndarma ji ñu ne dafa bokk ci yóbbante ba l'observateur mi ngi ñuy leeralal na mu demee ubbil yéene kay bi leader yu Yewwi Askan Wi newoon ca délégation ba ñoo ñaan sëriñ bi mu jox leen loo xam ne danañu ko mën a teg ci loxoy Ousmane Sonko lu ñu ko mën a convaincre ba mu arrêté grève de la faim bi ci la ñu ne nañu wuti bitéelum ndox jox ko sëriñ Mountakha mu ñaanal leen ci ñu yót Ousmane Sonko ginnaaw bi ci lañ indi tàndarma jox ko sëriñ bi mu ñaan ci ngir ñu dem joxi ko Sonko ñoom it ñoo ñaan sëriñ bi ne dañoo bëgg a filmer yëf yi wan ko Ousmane Sonko ngir mu gisal ko boppam Maïmouna Bousso ma woon ca délégation ba l'observateur ne nañu moo filmer yëf yi ak téléphone portable am pétition bi fi téeméeri nit ak ñeent fukk ak ñaar signé woon ngir doon ca sàkku ci président Macky Sall mu libéré Ousmane Sonko ñi ko def porte-parole gouvernement bi di Abdou Karim Fofana tontu na leen ci xët mu njëkk lii quotidien Abdou Karim Fofana ma ngi fay xamle ne ñi def pétition bi dañoo violé ba seen xol sedd li ñu naan séparation des pouvoirs Source A bind ne téeméeri personnalité ak ñeent fukk ak ñaar yi def seen pétition Abdou Karim Fofana wax na leen seen gën gi nopp ci la Sénégal ministre Yoro Dia di fa wax ne li dommage moo di boroom xel mu mel ne Felwine Sarr xëy rek bëgg a soppeeku bëgg a doon ab nervi intellectuel